asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki kippaangoog daaray Serigne Moussa Ka noo ngi leen di nuyu di am mbégte ci dellusiwaat ci daara ji fas yéenaa ànd ak yéen baytu bis bi ni nu ko baaxoo defee. Serigne Moussa Ka dafa wax ne borom taar bile semmal na saaru mbargaan. borom taar bile semmal na saaru mbargaan mooy surtu Yusuf. tabaaraka ma jàngal ko saaru furqaan. te semmal na ña daa way arab ca daymaan te jaaxal na ña daa way ajam ci suudaan. te semmal na ña daa way arab ca daymaan te jaaxal na ña daa way ajam ci suudaan. te yaaram yafi daaway ngëneeli àddinaan ka buu sayri wa kaabun géwal ba xasaan. te yaaram yafi daaway ngëneeli àddinaan ka buu sayri wa kaabun géwal ba xasaan. bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusa. bu injiilu ñëwaatoon nga far di Isa. bu tawreetu ñëwaatoon nga mel ni Muusa. bu injiilu ñëwaatoon nga far di Isa. sabuuraa ngi nga làmboo ba mel ni Daawud. te furqaanu nga yeesal ba far di Mahmud. sabuuraa ngi nga làmboo ba mel ni Daawud. te furqaanu nga yeesal ba far di Mahmud. sa géejug xikamit raw na géeji Luqmaan. sa géejug xikamit raw na géeji Luqmaan. sa waxtaanu xadiisit sewal na noomaan. xasaayid yi nga taalif mënee su ko muul. ajaayib yi nga feeñal mënee su ko jeel. sa téerey xasidaayi booti lawxi mahfuuz boroom kun di la gàgganti mbàkke yaa fees. ca mulkoog malakoot ngay fanaana majjaal. ca mulkoog malakoot ngay fanaana majjaal. malaakay jabaroot wër la far di sabbaal. mbokk yi bayit ya ngi nii yu làmboo ay maanaa yu bari te xóot di wane dayo bu kawe ci sëriñ bi ak ndono lu rëy lum donnu gaa yu baax ya fi woon ak jiitu gum leen jiitu ak jagleek boppam gu ko yàlla jagleel. kon yen déggiin yen gisiin yen njàngiin yen bind les ci mën a jële jërë ngeen jëf.